auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. mbokki asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñu fas yéene ñëwaat ak yéen ni ko daan defee ci alxamis bu jot ci tombi sëriñ bi mas naa wax ne def ay tomb toll ñeenti tomb daal ne man-manu àdduna mooy man lañ teg say mbokk, tegaat ci ñaareelu tomb bi daal ne amu àdduna mooy am say mbokk, daal ne bànneexub àdduna nag mooy am doom, mu ne naflaayub àdduna mooy amuk dund, mu ne wéttalu àdduna mooy am soxna. daal ne boo bëggee ku la gis bëgg la loo am na nga ko bokk ak nit ñi. muy tomb yoo xam ne yu mat a bàyyi xel muy man ko àdduna mooy nit ki lum man ci àdduna te mëneewut ak ay bokkam man-manam du feeñ. mooy nit ki lum man di am ci àdduna te amut ay mbokkam am ba amul njariñ. mu ne nit ki lu mën na sonn su amee dund noflaay ba jeex. mu nit ki lu mën a ñàkk bànneex bu amee doom bànneex ba sax fa. mooy nit ki lu mu wéet bu amee soxna wéetaay ba jeex. mooy nag nit ki nga xamante ne daa bëgg ni ñëpp bëgg ko lu mu am na ko bokk nit ñi, ndax musula na gis ku ñàkk wala ku am alal ba noppi bokkook nit ñi di am ay noonu. nekk xekkam yoo xam ne xekkam yu am solo la kon ñu bàyyi xel bu baax a baax. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.